بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى لقاء الله. بقي السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu na mu gën a rafete te di leen sant bu baax ci jataay bi gannaaw ba ñu santee suñu borom subhanahu wa taala ci fekkee gim ñu ko fekkaloo waat ñu fas yéene koo defee nanu ko daan defee muy majlisu salaat ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bis bu set bu weeru muharram bi teroo ba keroog bis bu tedd boobu yi nga xam ne moom la ku tedd ki Cheikhuna al Xadim ñu gisee woon fii ci Touba dëkkam bi nga xam ne dara gën a lus ko woon bañ ko dalee def nag ak léegi di at yu bari waaye atum ren nii da cee am ak jagle maanaam particularité te mooy téeméeri at yi nga xam ne moom la def fii bi mu ñëbb si léegi kon jagle googi ak ñi am tey ren ji moo tax xam naa waxtaan yi ñu daa def ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu ci bari dañ koy moomale sëñ bi ci waxtaani ren yi maanaam dañ ciy waxtaani sëñ bi nag waxtaane ko dafa gën a war ci jamono yi ñu toll ndax lu ne ñu ngi koy dégg ci loo xam ne dañ ko koy tuumaal te tuuma yi di bàyyi ko fu ne ba ci sax ñoo xam ne dañ koy wuyoo looloo tax faw ñu di ko waxtaanee ngir ñu ci baree bari gindi ko ci ndax ñu ci bari réer ko rek a tax waaye sëñ bi ku ko xam doo ko waxal lu ñaaw ku ko xam faaw nga bëgg ko ku ko xam faaw nga nangul ko kon umple goog yi nga xam ne moo waral yooyu yëpp moo tax ma ne waxtaane ko dafa gën a war fi mu toll nii bu yàggutoo njaay rek ñu ngi gis kenn kuy woowe boppam borom xam-xam ca Arabie Saoudite teg ci moom tuuma joo xam ne la mu wax mooy da koo dégg rek muy ne dañ ne ko sëriñ bi moo sàkk yàlla loolu lépp ak réere la man mii ci boppam rek ci Abu Dhabi maanaam Abu Dhabi am naar laaj ne ma fa laaj bu xaw a jege loolu dane ma dafa dégg ñu ne Afrique dafa am ab cheikh bu mag boo xam ne ñu koy woowee Cheikh Ahmadou Bimba moom Bimba sax la waaye xam naa ba mu waxee rek laa xam ne Bamba la bëgg a wax daan ne ma dafa sos benn école boo xam ne day jàngale njabar ci Afrique muy yoo xam ne ay yàqkat rek ñoo leen ko jottali ñoo ko dugal seeni bopp kooku sax xamul la mu ku ma xam na ma waaye xamul li ma doon ci Cheikhul Khadim xamul li ma doon ci njabootuk Cheikhul Khadim waaye taxul ma leeral ko ca dara ca la ma doon ca moom waaye leeral naa ko ne loolu moom amul la ma xam ci Cheikhul Khadim ma leeral ko ba mu jindi ko ci xaw ma nag dana ko gëmam déet kon yooyu yëpp ak yeneen dafa waral ñuy war di waxtaane Cheikhul Khadim moo tax ren ji
sàkk nañ ci ay thèmes yoo xam ne dañu ko ci waxtaane waaye yëpp nag dañ koy tënk rek muy doon waxtaan yu gàtt ndax sëñ bi moom kenn mënu koo xam waaye dañ ciy wax loo xam ne rek danañ ci mën a jariñu loo xam ne nag dañ koy roote ci ay mbindam ay waxi boppam waaye du doon ay xiste yoo xam ne kenn mën na caa teg leen di ca diingat leen ndax bu doonee xiste rek da nga naan diw nee na diw nee na te loolu mën naa indi ay lënt waaye sëñ bi moom dara gënta wér ci loo xam ne dañ koy wax ci moom ci lu jóge ci am mbindam loo xam ne moo ko waxal boppam kon tey thème bi ñu tànn mooy kan mooy Cheikhul Khadim ci gàttal nga xam ne dañ koy tënk rek waaye am na yeneen itam yoo xam ne danañ ko waxtaane muy Cheikhul Khadim ak boromam ni mu doone Abdullah Cheikhul Khadim ak yonente bi ni mu doone Khadimu Rasul maqaamaatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ko indee ci mbindam lenn rek lenn ci ay waxam ak maqaamaatuhu moom ci boppam radiyallahu taala anhu am na beneen yeneen itam yoo xam ne moom it dana wax ci wàccuwaayu mbindam ay mbindam nga xam ne moo doon xidmaam am na yeneen itam yoo xam ne tamit dana indi ci lenn loo xam ne suñ borom fayee na ko ci liggéeyam bi yooyu yëpp bu ñu ko temps bi mayee danañ ko waxtaanee xam naa bu yooyu jeexee nag ñu doon dellusiwaat nag ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam waaye ci gàttal rek Cheikhuna al Xadim jaamub yàlla la di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullit xaqan di tënku ci alquran ak sunnat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam yéene mbooleem jullit yi jàmm yéene mbooleem jullit yi jàmm loolu nu wax nag dañ ciy indi ay firnde rek ci ay waxam moo wax ne yaa man ala nabi yusalli bisalaam fi alihi wa sahbi anni ya salaam sammaytani qatan bil abdil xadim yaa man yaquulu lii busharatin tadum suñ borom lay waxal foofu ne ko yow mi nga xam ne yaay defal xéewal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko defal jàmm di ko defalum njabootam di ko defali saxaabaam yow ci sa bopp yaa ma tudde abdullahi yaa ma tudde xadimu rasul sallallahu alayhi wa sallam kon loolu lu wér la boromam ci boppam moo ko tudde loolu kenn ku ne nag mën ngaa jóg ci ñun ñi ñëpp ne xadimu rasul la da ngay fas yéene liggéeyal yonente bi waaye kii nag moom yàlla moo ko sàkk ci moom sant ko mu def ko sant ko mu liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon moo waral mu ne su yow sama borom yaa ma tudde loolu yaa ma tudde abdullahi wa xadimu rasul abdullahi nag moom kenn ku ne ci ñun moom la waaye lii day wane yàlla nangul gum ko nangul jàmm googu nangul gum ko fa nangul loolu kon daraja ju kawe la yàlla nangul la sa njaam ba noppi jël la nag jagleel la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga di ko liggéeyal ba noppi mu nangul la loolee waxaat na fa ne tamit jaaltani abdal ilahi wa xadim rasulika alladi siyadatu tadum yow ci sa bopp yow suñu borom subhanahu wa taala yaa ma def may jaamu yàlla di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ak sangam moom daa sax ba faw mu ne wajjahtu kulli lil wadudi samadi za xidmatin lil mustafa muhammad ma waral nag moom mu jël léppam rek jagleel ko suñ borom subhanahu wa taala jëmale ko suñ borom subhanahu wa taala jublu suñ borom subhanahu wa taala ci lëggéeyal nag Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mi yonente bi di gën gi mu def di ki gënal suñ borom subhanahu wa taala ci lépp mu ne aqulu wallahu ala qawli wakil wa niyati alamalu billadi aqul allahu rabbi wa waliyi abada yasrifu anni kulla man tamarrada ثم كتابه إمام وهدى ورحمة لي هنا ثم غدا وعبده رسوله محمد وسيلتي إليه نعم السيد صلى عليه بجميع الآل وبالسحاب بسلام عالي mu ne yéeneem ci boppam mooy jëfe li mu wax ginnaaw ba mu ko seedeele suñu borom subhanahu wa taala. li mu wax mooy lan mooy ne yàlla mooy boroomam
mooy kilifaam mooy yore mbiram yépp yàlla mi nga xam ne képp ku féttarliku tax na ba du jublu Seexul Xadim ginnaaw bi mu defee yàlla boroomam mu jël nag téere bi yàlla bi di wax suñu borom subhanahu wa taala teg ko ci kanamam muy siraatal mustaqim mu teg ci tànkam te téere boobu tamit nee na mooy yërmandeem fii ak fa ñu jëm mu jël nag jaamu bi yàlla boobu di rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam def ko muy wasilaam mu jokk ci moom jàpp ci moom topp ko fu mu teggi tànkam mu teg ko fa ba kër muy egg suñu borom subhanahu wa taala kon ñett yooyu Seexul Xadim ci la tënk yemalewu leen ak dara muy suñu borom subhanahu wa taala di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquranul karim daraam génnul ñett yooyu lépp ci loolu la tënk moo tax mu waxaat fa ne billahi amantu wa bil qur'ani wa bir rasuli mawridi wan ani mu ne suñu borom subhanahu wa taala laa gëm ak alquran ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñett yooyu dara génn ko ci moo tax mu waxaat ne qayyadtu nafsi bil kitaabi wal hadith za tawbatin ilayka min kulli xabith mu ne nag dafa tënk boppam ci alquran ak sunnat Mustafa sallallahu alayhi wa sallam mooy ci alquran ak hadith kon dafa tënk boppam ci yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nawaytu wal a'malu binniyati talazum al haditha kal ayati ba tey foofu la waxaat ne ci takkoog hadith ak alquran mooy yéeneem te fas yéene ne yéeneem jooju mu jëfe ko kon daraam génnut alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu wax ak suñu borom ne ko qad bi'tu ma ahwa bima ardaaka fa hab liya sukuna fi radaka mu ne ko jaay naa lépp loo xam ne neex na ma sama bànneex lépp luy bànneexu bakkanam jaay na ko jënde ko ngërëmal yàlla yow sama borom jënde naa ko sa ngërëm daan ne nag ci sa ngërëm loolu yi nag laay ñaan nga may ma sax ci dëkk ci ànd ceeku dal ba faw mu waxaat ko ne ko bi'tu ibtidaan wa xaraaman bi sunan wa bi xalaalin fal takun lii bil minan mu ne ko jaay naa biddaa jënde ko sunna jaay naa lu xaraam jënde ko lu xalaal maanaam lu dagat ginnaaw bi nga xam ne nag loolu kon day wane tënku gi mu tënku ci alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ndax lu xaraam moom da nga naan yàlla moo koy xaraamal waaye biddaa li ko fiy jële mooy sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam kon jaay na biddaa jënd ko sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam jaay lu xaraam jënd ko li suñu borom santaane li suñu borom daganal mu ne ko nag bi xurmatil muxtaari wal taj'alni fi jaybihi daarayni wa huwa xifni wa fi siwaahu laa akunu saakina wa li siwaaka laa akunu raakina mu ne ko ci darajay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ci xormaam maa ngi lay ñaan nga tàbbal ma ci xolam addina ak alaxira ndax kat tàbbal googu nga may tàbbal ci xolam mooy samam ñag bi nga xam ne dara du mën a egg ci man lu may lor saytaane muy lori addina ak alaxira mu ne ko nag ci loolu yi ci laa mën a dëkk maanaam xolub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala nekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xam ne mënuma dëkk fenn fu dul foofu te nag du ma wéeru ci kenn ku dul yow wali siwaaka laa akunu raakina du ma sukkandiku kenn ku dul yow diini ya xubbullahi xubban daama wa xubbu man bihi l muna adaama tegam nag ñett ñooñu dong la am muy yàlla ak yonenteem sallallahu alayhi wa sallam alquran ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo waral mu ne diineem moom mooy sopp yàlla sopp goo xam ne day sax ba faww ak sopp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne ci darajaam la suñ borom saxalee lépp lu baax yëpp xéewal yu ñu ko may ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la koy saxalee ci mu door si jóg ba faww mu ne suñ borom subhanahu wa taala yaquuduni allahu ila muhammadi wa qaadani muhammadun li samadi
suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko wommat teg ko ci loxol Moustapha sallallahu alayhi wa sallam Moustapha ci boppam wommataat ko teg ko ci loxoy suñu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne dallani allahu ala xayril wara wa qaada li xayrul baraya suwara wommat gi ko suñu borom wommat teg ko ci loxol Moustapha mooy lii mu wax ne da koo tegtal kan mooy ngeen ngi mu def daf koo tegtal moom mu jóg jëm ci ñëw jox ko boppam ba moo waral nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg alquran ci loxoom mu ne aslamtu lillahi wajhi binnabi sanadi abdan xadiman bila waqfin wala sanadi mu ne nag moom ci boppam dafa jébbal boppam suñ borom subhanahu wa taala daal di jël yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko wéeruwaayam doon nag jaamu bi yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu nag du dakk ba faw day wéy ba faw te du ànd ak yenn nar du ànd ak yenn neen lillahi kulli maa al maahi bi jumlatihi salla alayhi bihim furran bila adadi mu ne yow sama borom subhanahu wa taala jox naa la sama lépp yàlla la ànd ak nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lépp lu tax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag yàlla na suñu borom dolli xéewal ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram bihim turra muy sant suñu borom nag ci loolu xamidtuka ya dal arshi wal ardi wassama ala kawni al abd al xadima bilamtira mu ne yow sama borom subhanahu wa taala yow mi borom aras ak suuf ak asamaan maa ngi lay sant ci def gi nga ma def ci nekk gi ma nekk sab jaam ak di liggéeykat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci dudu werante ñaar yooyu amatul werante ne moom la waaw keneen ku ciy werante rek ñàkk xam la mooy li ma doon wax umpale rek a ko waral alhamdulillahi alladi manna alayya bi xidmati rasuli ibadatan lahu tabaraka wa taala ba demee ci mafatihul bishri al kubra ma nga fay wax loola yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay sant ci xéewale gi ma xéewale liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko nag muy ak jaamu la nga xam ne kon liggéey gi ñuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ci téere bi muy mat ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu ak jaamu yàlla la moom la ko suñu borom defal muy ak jaamu yàlla waaye Cheikhuna Xadim ni ñu ko waxee woon ginnaaw ba mu tënkoo ci alquran ak sunna maanaam doon jaamu suñu borom subhanahu wa taala di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daray biddaa jegewu ko fenn dara lu xaraam loo xam suñu borom tere na ko jegewu ko fenn lépp nag mu jël alquran teg ci tànkam di ci jaar fépp fu mu ko jaar la mu jaar fa lépp loo xam ne Moustapha sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def mu di ko roy nam ko doon defee ba ci sax wax nañu ne deminam bi lépp da koo roy ginnaaw loolu dafa yéene nag mbooleem jullit yëpp jàmm dafa yéene suñu borom subhanahu wa taala yërëm mbooleem jullit yi yërëm mbooleem mbindeef yi ba waral muy ñaan suñu borom subhanahu wa taala naan ko foof ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal taqdi lil kulli ma taxtaaruhu araba yow sama borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga teg jullit yëpp ci côté yëpp aar leen ñag leen ba daray yàq di egg ci ñoom di jot ci ñoom di la ñaan nag nga fajal leen seen yitte ya nga xam ne nag yow moom nga tànn ne moo gën maa ngi lay ñaan nga fajal leen ko mu ne mudda salaamata fi daarayni duuna anan lahum bihi wakfihim man jaara aw daraba maa ngi lay ñaan nga may leen jàmmi addina may leen jàmmi alaxira buñ sonn addina buñ sonn alaxira nga fagal leen bépp lor nag moo xam buy bàyyi ko ci kuy tooñ wala kuy dóore xub ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man jadduhum badaa maanaam teegal mbooleem jullit yi ni ñu ko waxee woon ci mbooleem yàq bu bañ a egsi ci ñoom dara luy lor bu egsi ci ñoom waaye tamit maa ngi lay ñaan nga yërëm mbooleem mbindeef yi kon foofu dépassé na jullit yi kese mbooleem mbindeef yi waxaat na ko feneen sax yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadid irham jami al wara ya hadiyan rada mbooleem mbindeef yi nga xam ne lu ne nga ci biir kon yemut ci mbokki jullitam kese waaye lépp lu suñu borom sàkk rek yéene na la yërmande yéene na la jàmm
ci wàllu mbokk jullit yam yi tamit wax na seet ne man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayr rabbin yustin koo xam ne iman mi ngi ci moom islam mi ngi ci moom ihsan mi ngi ci moom kooku mooy jullit xaqat mu ne ñooñi ñëpp nag ay soppeem lañ te yàlla rek tax def na leen ay soppe te yàlla rek tax kon ci gàttal buñ doon tënk kan mooy Seexul Xadiim mooy loolu jaamu bi yàlla la di liggéeykatu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu tënku ci alquran ak sunu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sori bidaa sori lu xaraam yéene mbokk jullitam yëpp jàmm ak yërmande yéene ko mboolem mi def yëpp ci gàttal buñ doon tënk kan mooy Seexul Xadiim kooku mooy Seexul Xadiim yàlla na suñu borom defal jàmm suñu xol yi mu saxal ci Seexul Xadiim ba faw daraja Seexuna al Xadiim assalaamu aleykum wa rahmatullah أماني علي زيدان مراد الإيمان